أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare te di leen dalal ci seen chaîne bu am solo bi Daara J info mu mel ne tey dañ leen a bëgg andil benn thème bu am solo boo xam ne nekk na actualité maanaam ci réew yi tubaab yi moom yaatu na fa lool waaye nag commencé na nekk it lu ñuy waxtaanee ci réew yi lislaam yi te mooy li arab yi di wooye alxamlu albadil wala ñu koy wooye istijaarul badil maanaam luy ab ëmb te tubaab yi naan ko la mère porteuse loolu mooy jigéen bu demee ba yëg dara ci biiram ñu def benn opération te loolu ci avancement ci wàllu médecine ci la bokk fexe ba génne doom ji ci moom daat koy defaat ci beneen biiru jigéen mu ëmb ko loolu bari na lool ci réewi tubaab yi maanaam def benn opération fexe ba transfert li jigéen gi di yëg ci ëmb joxaat ko beneen jigéen mu ëmb ko loolu bari na bu dee ci réewi tubaab yi moom amul benn jafe-jafe ci ñoom loi bi leer na nañ mooy saa yu demee ba am doom da nga koy jël nga jox ko ki nga xam ne moo la luyee am na ñu ko def sax ab liggéey ndax boo demee ci réew yi côté Amérique du latin surtout la Colombie da ngay gis ne am na ñu ko def liggéey yenn saa yi day dem sax ba àgg ci coût bi nga xam ne moom lañ koy luyee ngay luyee jigéen mu ëmbal la dana àgg ci $50,000 am ñu koy àggee sax ci $100,000 nga xam ne liggéey bu rëy la bu amee doom rek da koy dal di jox ki ko luyee bu ko defee nag bu ñëwee ci chariatul islamiyya loolu est-ce que dagan na wala daganut mooy sunu waxtaan wi bu dee ci chariatul islamiyya nag li boroom xam-xam yi wax sukkandiku ko ci alquran ak ci hadis mooy dafa xaraam ndax li ko waral mooy day waral jaxasoo ci wàllu askan maanaam xale bu juddoo ñu koy séq day bari yaayam ji ko tàmbalee ëmb transféré ko joxaat ko keneen waaw ay loxo yu bari ci la jaar kon jaxasoo gi ci wàllu askan ndax jaxasoo gi ni muy amee mooy transfert bi mën naa yàqu transfert bi maanaam opération bu ñu ko defee ba noppi ëmb bi mën naa yàqu muy séq ak boroom këram maanaam jigéen gi ñu luyee def transfert ba jàpp ne maanaam ëmb boobu moom la ëmb fekk mën naa am ëmb bi yàqu na muy jaxasoo boroom këram amaat ci doom jooju ñu jàpp ne way juru wala boog jëkkëru jigéen gi ko luyee mooy baayam te fekk na yootu nekkul baayam kon askan wi jaxasoo na foofu ak it xëccoo bi ci am waaw kan mooy yaay ji ak kan mooy yaayam ndax kii ko luyee mooy yaay ji wala kële niki noonu it sens bi yaay am te mooy di ëmb di yëg mettitu ëmb di sonn loolu sens boobu noonu dafay mel ne dañ koy yàq ndax jëlee nañ ko ci kii jox ko kee loolu moo tax chariatul islamiyya wax ne dafa xaram bu ñu nee dafa xaram nag waaye am na ba noppi kan mooy yaay ji maanaam jigéen gi nga xam ne moo luyee beneen jigéen ñu jël ëmb bi ci moom jox ko beneen jigéen bi mu ëmb ko ba am doom ji ana kan mooy yaay ji ci chariatul islamiyya la ñuy wax bu dee ci tubaab yi moom loi bi leer na nañ yow boo amee doom la da nga koy jox kee mais ci charia nag moom kan la jàppee ne mooy yaay ji charia nag ki mu jàppee ne mooy yaay ji mooy ki ñu luyee maanaam la mère porteuse bi mooy yaayam bépp atte buy am ci charia diggante baay ak maanaam yaay ak doom la mère porteuse lañ koy jox lu jëm ci wàllu yar bi mooy am àq ci yar ko wàllu dundal gi it bu demee ba màggat moom lay dundal wàllu ndono bi seen diggante it ci kiñ luyee waaye du caagee ne ki luyee kon yow mi jël sa doom luyee kenn mu ëmbal la ko xamal ne ñàkk nga ko ci chariatul islamiyya doo yaayam loolu nag fan lañ ko sukkandikoo fi ñu ko sukkandikoo ci alquran ndax maanaam alquran daa am ay critères yu mu teg ne lii mooy tax yaay am alquran ki mu jàppee yaay mooy ki nga xam ne nii moom moo wasin waaw ndax ci sóoratu
aljidaal suñ borom mi ngi wax ni ñi nga xam ne nii dañuy mer ak seeni soxna nan leen kat yéen yamale naa leen ak yaayam ji ko jur yàlla ne leen deet ñooñu duñu seen di yaay de waaw duñu seen yaay mais seeni yaay mooy ñi nga xam ne ñoo leen jur ma hunna ummahatuhum inna ummahatuhum illa allai waladnahum seeni yaay mooy ñi nga xam ne ñoo leen jur kon la mère porteuse moom mooy yaay ji ndaxte moo ëmb juróom-ñeenti weer moo yëg mettitu ëmb mooy xelam di teey muy metti di wañaaru moo wasin kon kooku mooy yaay ji ki luwee moom du yaay ji ndaxte yàlla dane in ummahatuhum illa allai waladnahum seeni yaay mooy ñi nga xam ne ñoo leen jur beneen aaya tamit suñu boroom wax ne yàlla suñu boroom moo leen génne ci seen biiri yaay te xamu leen dara wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a kon fii kat ki nga xam ne moom la xale bi génn ci biiram du cagee ne la mère d'intention mooy ki nga xam ne moo luye mais ki ñu luye moom moo ëmb kon alquran moom la considéré yaay moom moo koy donnante ci seen diggante ñoom ñaar lay nekk diggante la mère porteuse ak bébé bi donnante bi foofu lay am mais du am ci ki nga xam ne moo luye beneen aaya mu gën koo leeral tamit ne wa wassayna al insana bi walidayhi husna xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayn beneen biit mi ne xamalathu ummuhu karha wa wadaatuhu karha wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahra kon foofu tamit beneen firnde la buy wane ne ki chariatul islamiyya considéré ne mooy yaayam mooy ki nga xam ne nii moom moo am kon ñu xamee ne atta bi kon noonu la demee ñaari mbir lañ ci jàngat bi ci njëkk mooy ndax dagan na wala daganul ci charia ñu ne dafa xaram suñ ne dafa xaram tamit waaye xas na ba am anakan mooy nekk yaay ji ki charia di jàppee yaay ji mooy ki nga xam ne nii mooy la mère porteuse moo ëmb moom lañ luye ndax li ko waral mooy moom moo wasin li ko waral it coono yi moom moo ko def ci moom la dal moo ko ëmb mettiti wasin ci moom la dal te alquran ñooñu la jàppee yaay kon loolu mooy li nga xam ne ni moom lañ andi woon ci seen jataay bi nii wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu